Babacar Mar ñi ngi noonu di takk li nga xamante ne mooy les plus de 300 ñi ngi noonu numéro 1 bi Vatini la corde 6 numéro 2 Layo bi Jegre corde 18 numéro 3 Maman Soda Diaw la corde 9 numéro 4 Yëgul Buur la corde 5 numéro 6 Serifou la corde 9 numéro 6 Vadini la corde 17 numéro 7 Poutine la corde 3 numéro 8 Lamtoro la corde 1 numéro 9 Linguère Ngone Dieye la corde 7 numéro 10 Dundu la corde 11 numéro 11 Ndaje la corde 4 numéro 12 Damel Daour Demba corde 13 numéro 13 Toli corde 19 numéro 14 Diouf Diel corde 15 numéro 15 Mampenda corde 10 numéro 16 Ndiap la corde 8 numéro 17 Nour la corde 14 numéro 18 Soppe Nabi corde 12 numéro 19 Manen la corde 2 lii mooy li nga xamante mooy 19 partants yi nga xamante ñoo war a daw ci distance 1650 mètres ñu ne naa ni Kosa Peex léegi mu yemb ndax gaa yaa ngi ci Reug Reug ba léegi ñuy yemb Kosa Peex gaa yaa ngi ci Reug Reug ba léegi mu yemb waaye cey Babacar Mar cameraman bi seddaati c'est le cameraman meilleur c'est le meilleur. gars yi jóg nañu Kosa Peex mu mel ni ndaje moo dawul waaye ñoom ñëpp jógandoon nañu fas yi dañoo ànd di xeex ci diggante Maman Soda Diaw Yëgul Buur ak ki nga xamante ne si moom mooy Serifou ak Lamtoro mu mel ni Yëgul Buur moo génn si kanam ou bien Maman Soda Diaw je passe bien Yëgul Buur moo génn waaye ñi ci des nag dañuy ràmmal rek 1650 mètres la ñuy daw tourné nañ fi nga xamante ni moom mooy tournalu Mbaye Diouf fi wuti fi nga xamante ni moom mooy tournal 200 mètres bi Kosa Peex Yëgul Buur moo génn. Yëgul Buur moo génn gis naa Maman Soda Diaw ak Yëgul Buur en troisième position yem Lamtoro waaye gis naa Maman Yëgul Buur ba léegi moo génn ci kanam Yëgul Buur moo génn Kosa Peex ñu ngi noonu ci 200 mètres bi bu ñëwee dañuy dellu Yëgul Buur moo génn waaye dàq nañ kaan mooy le numéro 8 di ka xamante ne si moo di Lamtoro génn attention Yëgul Buur tërëf na Lamtoro moo génn deuxième position Yëgul Buur gaa yaa ngi noonu tool ci tournal professeur Sakhir Thiam Las Palmas waaye Yëgul Lamtoro moo ne ci kanam ba léegi. jërëjëf Cheikh Wade ba léegi Lamtoro moo génn moo nekk premier doomu Calvos bi njëkk a raw fii ci Sénégal Yamar Gaye moo ko war deuxième position Yëgul Buur laa ilaha illallah ñaari fas yi nee naa la tey dañoo nar a ànd naani limo wante Yëgul Buur génn na deuxième position Lamtoro dawal nañu Linguère Ngone Dieye dawal nañu benn xacc wante Lamtoro génnaat na ñaari fas yi tey ji seen rawante du yomb ci diggante Mamar Dieye ak nga xamante ni moom mooy Yamar Gaye Kosa Peex diggante Yamar Gaye ak Mamar Dieye Lamtoro moo génn ba léegi Yëgul Buur ñëw na Yëgul Buur ñëw na nag dal na ci kawam Yëgul Buur génn na dal na ci kawam Yëgul Buur dal na ci kawam Yëgul Buur moo génn deuxième position nekk ka nga xam moo di Lamtoro troisième position nekk ka nga xamante ne si ab xacc la waaye ba tey ka nga xam ne moo génn moo di Yëgul Buur deuxième position Lamtoro moo fa ne la Mamar Dieye dafa rawante stratégie Mamar Dieye dafa jaar ci péage bi rawante lu rëy Mamar Dieye lu rëy ñëw deuxième position Lamtoro à la troisième position Linguère Ngone Dieye Yëgul Buur le grand soka ka war Mamar Dieye Yëgul Buur ngi doon di ñëw c'est Las Palmas Yëgul Buur yow na première def 2 minutes 17 secondes deuxième Lamtoro troisième Linguère Ngone Dieye la kenn musul gis bii course kenn musul koo gis kenn musul gis bii rawante Babacar Mar kenn musul gis bii rawante Babacar Mar kenn musul gis bii rawante Babacar Mar tey kenn musul gis bii rawante Las Palmas Babacar Mar kenn musul gis bii rawante ci diggante ñaari écuries yi kenn musul gis bii rawante kenn musul gis bii rawante ni rawante bu rëy ñi ngi jaajëfal bu baax Sidi Ndaw transitaire Ndaw sa nee aram faxa borom de kuman ñu ngi koy félicité bu baax ci ndam li nga xamante ne am na ko moom Sidi Ndaw ñu ngi koy félicité bu baax ndam lu rëy la am waaw oh kenn mësul gis bii course kenn mësul gis lii ànd nañ les compagnons d'écurie ànd nañu
xarit dañuy rawante booy burax bu taxawaa amul luy nooy aj fa si nigga di leen xër si boon yi jokke bu loxol ñu xëpp lañ coow li Ouz Ndiaye ñel bin bi leen la moo leen tiim kon amul lu ñuy tiit néega force ñu ñey kiiñ kon problème dara du yomb Ibu bu réew dafay bombu yow Tidiane ñëw rek bokku ngir moo lem seen génn toogu Matar nee na dañuy dee rek mu ek njaago da koy gérer Grand Elou moo ñu pee ay daaju course la ñuy teewe booy lii mooy course yi piik li mooy course yi piik waa Zoké yow takkal sa fiit Zoké takkal sa fiit gawar gi amul booy lu ñuy tiit mais amul lu ñuy tiit waa Zoké yow takkal sa xiir defar sa fiit ay lii mooy course yi piik li mooy course yi piik ay Zoké takkal sa fiit Zoké takkal sa fiit ay gawar gi amul lu ñuy tiit amul lu ñuy tiit ay Zoké takkal sa xiir defar sa fiit takkal sa fiit ak 221 da koy teg yow cheenu gawar gi rek mooy chef nga ndari yaaba yow nga fay fekk ak yeneen gaa yow yi ko seek yow nga seetaan tar waaye indiwaat nañ ko ci dawal bi attention fas yëpp jógoon nañu ñu ngi af naar te Misaan Junior numéro 4 ak nga xamante ni moom mooy Baye Ba Bawo waaye Misaan moom moo génn 18 partants yëpp jógoon nañu ki nga xamante ni moom moo ñëwul mooy secrétariat wante Iba Bawo moom moo génn ko sa père Baye Iba Bawo moo génn Baye Iba Bawo moo nekk ci kanam ba léegi en deuxième position Misaan waaye Baye Iba Bawo mi ngi ci kanam en deuxième position Misaan. jërëjëf ko sa père Baye Iba Bawo ba léegi moom moo génn sa xel dem ci Iba Collé Bawo borom Dalinkoor deuxième position Misaan moo fa ne wante dawal nañu Murid Sadikh dawal nañu Naxe Fall ñoom ñëpp dawal nañu waaye Misaan a ngi dax ki nga xamante ni mooy Baye Iba Bawo Baye Iba Bawo doomu Daram Sarr la mook yëgul buur ñoo bokk benn papa wante dawal nañu ki nga xamante ni moom mooy Faydu de muy daw lu bari Cheikh Wade dawal nañu Faydu mu jege muy daw lu bari di ñëw waaye dawal nañu ci kalla mu jege si waaye ba tey Pianeza moo ne ci kanam deuxième position nekk nga xamante ni si moo di Faydu mi ngi noonu jege si gaa yaa ngi noonu ci 200 bi di ñëw 200 bi dina métti Las Palmas waaye dawal nañu Faydu muy daw lu bari di ñëw ci 200 mètres. Baye Ba Bawo ak nga xamante ne si moom mooy façon nga xam ne mooy Misaan Calvos Best Art attention ñetti fas yi Faydu bi daa mel ni moom ñëw na la ilaha illallah la ilaha illallah oh Fallou Diop raw na première moo war ki nga xamante ni moom mooy kii kan la Fallou Diop kii kan la war moom doomu Pret and Joy la mbokku bayu Diofior bu Omar Bawo Junior deuxième moom mooy ki nga xamante ni moom mooy Naxe Fall la ilaha illallah daw nañu ba tee ci diggante Baye Ba Bawo Naxe Fall ak nga xamante ne si moom mooy Rajab bu Ale Diagne 1 minute 40 secondes le plus 2 ans yi daw laa ilaaha illallaah ko sa peex laa ilaaha illallaah kenn musul gis lii kenn musul gis lii kii kan la mi ngi noonu di ñëw waaye daw nañ ba tey ñu ngi félicité bu baax Baye Iba Bawo ñu ngi koy félicité kii kan la moo raw mooy kii kan la moo raw